waaw Mame Awa Mbacké ñu ngi lay nuyu na nga gisee bis bi tey waaw xam ngeen ne nag tabaarakallaa gis ngeen xéewal yi macha allah ba tey bésu Mame Awa Mbacké mi waa kii du sama Baye Fall bi. waaw alaaji Baye Fall ziar naa la xool ma fii bu baax. ak bis bi noo ko gisee. xéwal yi mat na. waaw lépp mat na. mais affaire dafa mel dafa murid. waaw dafa mujj lool. waaw lépp sëñ bi Mbàkke moo ko waral rek. ndeysaan. ak yaatalam rek. waaw ak def bi ñu defoon boppam doomu aadama yi. dëgg la. moom dafa baax rek bala si bëri. ndeysaan. waaw moom sëñ bi Mbàkke dina leen ñaanal ñu yàgg si wér rek. waaw bon sàmm leen. yàgg leen fii kanam. xam nañ sa tur mën nañu xam sa tur. waaw Ousmane Diagne Baye Fall. Ousmane Diagne Baye Fall. ndax ñi lay seetaan moo tax. kon mbokk yi xewul gaa ngi nii. Baye Assane ziar naa la de. naka bis bi. dafa mel ne yow ban cër lañ la jox tey. non tey moom maa ngi ci dënnu la yooyu rek. yow yaay nijaay wala yaay baay wala yaay lan. man lépp la. waaw ñaar côté yëpp laa bokk. taalibe nga ci kër gi. lépp la. yaakaar naa ni taalibe yi njëkk a jébul ci nga bokk ci kër gi. macha allah sant yàlla rek. de sant yàlla ndax daan maam Thierno yàlla na yàlla yokk leeram ku baax ku bëggoon dëkk bi. kon tabaarakallaa dafa mel ni soxna si ni lii mooy lan mooy laaxu lan yow soxna si yow mi ko teg salaamaaleykum lii mooy laaxu lan xamuloo ko tey joxe ko fi waaw Mame Awa nuyu ma ziar naa la naka nga gise bis bi am naa si contentement bu baax waaw gisuma kii ba bàyyi gërëm yëpp di am mbégte si bis bi wax ne lii bépp jigéen di ñaan yàlla dem ba yàlla boole laa ki nga bëgg sa àdduna ngeen ñaan yàlla sëy si nekk madame Mbacké deuxième dame di sant si maanaam yow ñaareel nga ñaareel waaw buuru këram xaritu jëkkëram waa léegi yow lan nga wax sa borom kër sama borom kër dama xam nga instant bi ma wax si moom lu bëri lenn rek laa koy wax mooy kenn ku nekk dugg si net muy moom muy man yaakaar bu si moom rek laay ñaan mooy kenn ku nekk li ngay seet si sa morom yàlla bu yaakaar tas kenn ku nekk li tax nga dugg si sa morom yàlla nañ si gis lu kawe sa njort amin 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 Mbacké gis si suñuy sëtaal sa tëtët am bàyyi kaayoo mais am na lu ma déggul nag nga ñaan ko yow nga ne ñaari xaritu jëkkëram ban position nga yaakaar ne boobu non taxawal non taxawal ban position nga yaakaar ne yow boo demee da nga ko réglé ba nga xamee waajur yi ñetteel nekk ñett ñeent tëj fépp non sëñ bi non taxawal sëñ bi ñaata nga bëgg ñaata jabar nga bëgg mu am ko waaw si ñaari am mu yem ñaari si lay yem si kàttanu borom lan nga ñaanal sa wujj bi ngay fekk xanaa ñaan yàlla ak jubóole dem mu nekk sama mag jiitu ma topp si ginnaaw déggoo ak déggoo gu mat sëkk nag ci kàttanu borom comme man ak rakk rek comme maag sama rakk ji ni ñu ko daan defee si kër gi ci kàttanu borom noonu laa fas yéene tey ñaan yàlla suñu borom nag mu dimbali ñu mais en tout cas mën naa laa seedeel leen pour man ni nga def ñun sa papa ni nga def ak moom di kaf ak moom di fagu di ak coowloo ak moom yaakaar naa ne bu loo fa demee ñoom moom ñooy samay xarit man ama xarit sama xarit est-ce que may nga ko mbubb parce que doomu bàjjan nga ko defoon nag dina ñëw waa ji ne jox seen Sidi mbubb parce que moom non samay papa ndeysaan Sidi muy seen Sidi man ñooy samay xarit yaakaar naa ne man sama àdduna man awma xarit dama daa wax naan sama papa seen Sidi sama yaay ñooy samay xarit tey si xaalim dellu si ma am ñeenti xarit kese mat ma lépp nag maa ngi ko tey toog sow ñeenti koñ yi ñeent waaw kay dañoo baari fépp maanaam tey sëñ Jili lii mu def ak sëñ Sidi ni ma ko waxee ne gis naa fu ne dox naa fa mais sëñ Jili ni mu toppee sëñ Sidi bariwul ko toppee yow lan ngay dénk sa doomi bàyyi li ma leen di dénk mooy ñu jaay ci seen tànki bàyyi ndax nag nit boo juddoo la nga gis muy dem loolu la nit li ma na ko olof di waxee li nga nàmp ngay tàkkamte te ñoom ñun si lii lañ juddu si lañ xam kenn ku nekk da ngay jiital sa mag topp sa ginnaaw sa mag moom it jiital la topp sa te lii rek doy na preuve bi kenn musu fi gis koo bokkal ndey ak baay nga jox ko sa doom mu bàyyi la ko amul fenn fii rek la am loolu nag moom ku ci ba nga jàngat mën nga say jàngat nga xam ne ak jubóo gu mat sëkk doomu moo ko mën kon yaakaar nga ni sa wujji loolu ngeen xale ba léegi mu taxaw ma fépp sama place papa bee moom dama taxaw billahi wal kitaab yére mu jënd dàll mu jënd lépp loo xam ne lu rafet lu yaakaar ne war na ko mën a defal doom yi mu jur xàmmee ma ak ñoom
man la def may taawam soxnaam tamit ñëw yàqu si dara di ma wooyee sama taaw bu jigéen ba tey gis nga li si borom di def kenn mosuma woon xalaat ne sax day dem ba am cër si man moo tax man daal dama koy sant ko gërëm te di ko ñaan yàlla fan gudd ak wér-gu-yaram ba mu dem ba gis ay sëtam ci kàttanu borom bi ñëw fii di fa ak ñoom kon daal ñu jàpp nga ne yow boo demee li ngay dund fi loolu ngay dund foofu lu ko raw sa gën a pire foofu mooy dàkk dernière question bi bëgg nga waa ji ñetteel wala mu ko si àdduna ah foofu moom fat nañ ko fatt nañ ko ah